Assalamu alaykum di leni jaar ñi ngi fi ci yoonu Louga bi jëm Saint Louis mais accident bi fi am metti go xamanteni foko nattu rek wessu na fa accident bu metti la mu nekk benn bus bo xamanteni benn bus bu ndaw ba kepp la donc accident bi image mom pour ñu woné ko sax dafa doy war da xamna ni lima gis ni ñi ci ñak seen bakkan xamna ni bari na trop bari na lol bis wi kepp na en tout cas ñi ngi genné di yobbu fi ci yoonu Louga accident bu metti la accident bo xamni foko nattu rek metti bi wessu nako image nak dafa doy war ndax ba légui ni nit ñi ñi ngi ci biir bis bi ñi ngi leni genné donc li ñi jotté genné mom amna yuñ ci mur ño xamanteni ñi ñak nañ seen bakkan donc mu nek lo xamanteni foko nattu rek wessu na fa metti na lol doy na war trop accident bu metti la bu jugge Louga jëm Saint Louis rek ci sorti Louga bi exact ci douane yi fofu la accident bi amé mu nek ben bus bo xamni dafa daw ba kep ba legui nit ñi ñi ngi ci biir ñu di leni genné waye ñi ci ñak seen bakkan mom liñ jotté genné gul doyna wa trop ndax dañuy obligé sax mëna reculer ndax image dafa choggé lo xamanteni boko xolé sa yaram day daw motax ñu mëjë obligé baña genné image ndax dafa ñëyé dem lim mel dafa doy war sapeur ñi ngi fi gendarmerie ñi ngi fi donc fi la ci yoonu Louga bi mu nek accident bu metti mënugu ñu wax nak nombre yi ci ñak seen bakkan waye li ñi gis ni ak accident ni mu melni metti na bis nak dafa daanu bu mëna la le kepp complètement ba nor jamono gi may wax ak yeen nit ñangi ci biir ñu di leni genné ñi ngi leni genné ñi ngi non di genné nit ñi mu nek accident bu metti mënuñu nak gennegul image mais image mom dafa doy war en tout cas liñ ci gissagul ci nombre bi ñu jël di yobbu bari na bis bu mag la bis be daw ba xalanku nele daanu mu nek accident bu metti ba légui nit ñangi ci biir ñu di leni genné nit ñangi ci biir ñu di leni genné metti na lol sapeur yi non di def liggéeyam sapeur ñu nonu di def li nga xamanteni mom moy liggéeyam ngir ñu génné blessé yi voilà en tout cas metti na foko nattu wessu nako metti na lol accident bu metti la doy war metti na torop li nekkon ci bus bi nak nenu nu bari na ñi ngi nonu amna yuñ jotta genné gul ño xamanteni ñom ñak nañ seen bakkan yobbu nañ leen amna ci ay blessé yuñ yobbu mais ba légui amna ñu nekk ci biiru bus bi ñi ngi nonu nga gis ni li ñi gis ni li fi ñak bakkan xamugo ñu nombre exact waye bari na ndax accident bi metti na sapeur ñi ñew sapeur bu Louga ngi fi gis nañu aussi nenu no sapeur bu Saint Louis aussi mi ngi fi fi mu nek circulation dafa bloqué kenn demutul kenn dikatul xamna ni dañu dikat gis nga ci wu auto ki yaangi ne auto ci yu mag yeul gis nga bus wi lañuy jema yëkëti nalé pour tourner ko ñi ngi ne pour jema tourner li nga xamanteni mom moy bus bi mënu na nga jégué ndax image dafa doy war ñi ñi jotté génné nga gis ñi ñak seen bakkan loolu dafa doy war légui nak ñi ngi ne pour jema tourner bus bi
comme ça pour mëna génné ñi nekk ci biir metti na lol sapeur ñi ñëw def seen liggéey sapeur bu Louga ñi nonu ñëw di def seen liggéey nekk mbir mo xamanteni mbir mu metti la mbir mu doy war fi ci yoonu Louga bi jëm Saint-Louis nga xamanteni bo génné sortie bi rek ci douane yi nga jëm yoonu Saint-Louis rek fofu la accident bi amé liñ leen wax nak gis ngeen nombre bi comme niñ koy waxe rek xamna ni li ñi gis ni non ñi ngi doon wax naan auto bi dafa amone fu doon tak ak bon lolu woroguñu ñen bi ñi ñëwé rek ñen ñi ci doon wax la mais lolu woor mais en tout cas liñ leen mëna wax moy autobus bi mom dafa tourner ba nga neulé nor carrément amna nak ay nit ñoo xamni ñi ngi ci biir ba légui ñi di leen génné ñi ñi jotté génné amna ci ñoo xamni bari ñak nañ seen bakkan ñu yobul leen parce que bo gisé bus bi nu mu teuddé nor carrément dafa jaaxaan bus bi dafa jaaxaan carrément ci sorti Louga bi exact rek boy genn Louga rek jëm Saint-Louis fofu la accident bi amé metti na lol voilà donc mi ngi nonu jëma tourner li nga xamanteni mom moy ndax sank comme ni ma len ko waxé rek image dafa doy war go xamni boko djegge rek sa yaram day daw parce que nonu nit ñi teuddé ñu génné len nonu lolu mom ëpp na filmé metti na lol fi la xewé fi ci Louga ci sorti Louga bi ni walen kay waxé rek yeen ñaan rek ci Jacob dafa melni gis nañu gouverneur mi ngi nonu accident gouverneur ngi nonu accident yeen gis ni accident bi metti na lol metti na torop li ci ñak sen bakkan bari na ñi nonu di génné ba légui di génné nit ñi préfet aussi accident gouverneur de la région de Louga ak préfet du département de Louga ñom it yexi nañu ñom autorité yi ñi ngi nonu ñew vraiment taxaw di assister ñew nañ ñoni taxaw population bi aussi génn nañ mu nekk lo xamni mi ngi xewé fi ci Louga mbir mu metti la sapeur yi non di def seen liggéey ñi wax ni sapeur bu Louga waye nénu aussi sapeur bu Saint-Louis ñi ngi non di jema tourner bus bi xamna ni dañuy jema pousse benen auto sapeur bi pour mëna génné li nga xamanteni mom mo fi xew fi nga xamanteni fi ci Louga fi l'accident bi amé metti na trop motax ñu obligé reculer ndax image mom ëpp na woné li nga xamanteni mom lañ jotta génné mi ngi nalé gis ngeen ñi ngi nalé di évacuer li nga xamanteni mom moy blessé yi ñi ngi nalé di évacuer li nga xamanteni mom moy blessé yi amna ñi nga xamanteni jot nañ ci ñak seen bakkan mu nekk mbir voilà ñi ngi nalé génné nit ñi ni wala sapeur ñi né di génné nit ñi di yobbu ñi ngi né di jël di yobbu autorité yi téw nañu sapeur ñi ngi fi seen sapeur bu Louga ba légui en tout cas bus baangi nele daanu gis ngeen bus baangi nele ngeen gis bus bi
ñi nonu ba légui ñi ngi nonu di génné blessé yi gouverneur ñew na préfet ñew na mu nek accident bu metti en tout cas metti na boko nattu ci metti rek wessu nako ñi ngi non di génné blessé yi gis ngeen amna ci ño xamni mom dañu ñak seen bakkan donc metti na ndox ba légui ambulance yi gis nañu ñi ngi ñew moy Louga bo génné sorti Louga bi jëm Saint-Liou manam fi douane yi di monté rek soriow ñu boko rombe tout rek fofu la rek ci biir Louga la rek bo rombe EDK bi daw touti ci kanam rek danaka ay mètre wala likoy manké kilomètre du bari fofu la accident bi amé mu nek accident bu metti image nak mom upp na djégé gis nga ñi ngi né ba légui di génné li nga xamanteni mom moy blessé yi ñi ngi né di génné blessé yi né di génné blessé yi bis wi nak dafa daw gis nga dafa kepp mais nak xamaguñu exact lan mo sabab accident bi mais fi benn bus rek mom la fi gis manam kepp gis nga ñu ngi non ñukoy jema mel na li jëm amna lu ñuy jëm yëkëti nonu voilà ñi ngi non di génné blessé yi voilà saako yi nga xamanteni aussi yépp ñi ngi woon ci biir ki bi ñi ci biir bus bi ak bagage yi yépp ñu ngi koy génné ñi ngi génné lépp gis nga amna blessé yi ñu jël nonu ci auto sapeur bi nonu diko yobbu mi ngi nonu amna blessé yi ñu jël ci auto sapeur bi diko yobbu gis nga ñi ngi noni génné voilà en tout cas xamuguñu nak nombre exact bi nekkon ci bus bi xamuguñu ko mais amna ci luñu jotté génné bo xamni mom da ngay gis dañ leena mur ñu ñak seen bakkan mais amna ci blessé yo xamni ñi ngi nonu di leen évacuer voilà am nay xalé yi ndaw ak yoyep donc vraiment gis nañ sapeur ñi ngi non yi gawantu sapeur sen taxaway gis nañ len ñew nañu vraiment di liggéey gis nga très rapidement ñi ngi non di évacuer yenn blessé yi ñi ci am liggéey bu am solo taxaway bu am solo sapeur gouverneur tel na ñew préfet aussi tel na ñew ñom ñep ñew gis nañ gendarmerie ñom ñep ñi ngi ñew yela ñew mu nek mbir mu metti nek mbir mu metti waaw yoonu Saint-Louis voilà mu ngi nonu donc fofu la xewé en tout cas voilà ñi nonu gis nga auto ki bi ñew pour jëm ko tourner bus bi ñi ngi non di reculer ñi ngi nonu bus bi lañ bëgg tourner ndax bus bu mag la bis bi mom lañu bëgg tourner nonu ñi bis bi lañu bëgg tourner en tout cas metti na accident bu metti la accident bu metti la xamna ni après tassante ak ñi def liggéey ñu jéema xool ñenn ñoo xam ni ku ko fekke
en tout cas bis bi mom nimu noré fa ki complètement am lu ñu nekk ci biir bis bi ba légui nekk ci biir bis bi ba légui donc c'est ça xamna da ñu dikkat ak yeen ci kanam inshallah donc xamna ni da ñu dikkat ak yeen ci kanam inshallah ngir andil len li nga xamanteni mom mo xew fi